bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain dellusiwaat ci laaji fi mbokki rotal ngir mottali xaaj bi nga xam ne moo ci desoon insha allahu taala di ñaan suñu borom subhanahu wa taala at mu yees mi bu ñu xoolee ati jant bi nga ne mooy 2024 ñu ciy doog a dugg baam ci yaari fan ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na nekk atum sutura atum xéewal atum mucc suñu atum njëggal ci ay bàkkaar mu nekk am at moo xam ne ati tawféex lay doon di ñaan suñu borom yàlla na yàgg a fekke ay at yu bare bari te luñ gën a dem rek di gën a jege suñu borom di gën a ami tawfiix di gën a am yërëmale suñu borom ak suturaam ci barke alquranu karim atim 2025 buy ñëw yàlla na fi fekk te buy dem bàyyi nu fi te fekku na fi ak i tawfiix yi xéewal loolu mooy atum jant bi wa illaa bu dee at yi nga xam ne moom mooy at mi ñuy dàkk ci atum weer te wolof yi naan ko atum wolof wala weeri wolof yi incha allah moom muharram lay tàmbali incha allahu taala kon bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tege mbokk mi di laaj ne ñoom commerçant yi nga xam ne dañuy nekk ci marché yi nee na nga xam ne léeg-léeg dañuy jàngoonteeg ay jigéen ñoo xam ne dañuy sol lu ñu wërta sol jigéen ñoo xam ne boo jàkkaarloog ñoom xëy na di gis seeni awra loolu nag mbokk mi dama koy wax ne ko loolu kat du yéen ñi nekk ci marché yi donc loolu moom ñi ci ëpp doole mooy tailleur yi ñoom am nañ ci wàll woowu lu rëy waaye nag kenn mucc ca boo duggee ci oto yi mën nga ko gis surtout ci yenn dëkk yi nga xam ne xëy na duñu sàmmoonteeg wàllu tere diine yi yu mel ne Tuuba ak yu mel noonu moom mel na am na tawfiq donte nag nekkul ne faaw rek doo ko gis waaye yenn dëkk yi nga xam ne moom seeni la ñuy wooyee liberté di sol lu leen neex moom foofu la ëppee day mel ne foofu la gën a yaatoo waxalaa ko lin boo demee ci oto yeeg boo dox ci mbedd yeeg foo mën a dox loolu du ñàkk loolu nag la mbokk mi laaj yenn comportement la ci jullit bi war a am mooy xanaa wattandi ko sa kem kàttan yàlla du toppe ab jaamam loo xam ne du ci ak tayeefam lépp loo xam ne nit ki xool na ko ci anamuk nga xam ne moo ko tey jublu caa bànneexu te waru koon a xool loolu mooy la ko lislaam di tere amaa li nga xam ne ndax xool ak gis dañoo bokkut xool moom yaa koy coobarew gis nag mën ngaa def rek gis kon la nga ca coobarew nga xam ne yaa ko defal sa bopp loolu lañ lay topp loolu mooy nekk bàkkaar wa nadarun li ajnabiyatin kaza talaghuzun bi qawliha da za wa sa noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee ci al jawhar nafis mooy saa yoo xam ne yaa xoolal sa bopp bal tey nga jublu ca seetantal wala jublu ca bànneex loola lañ lay toppee lu bokkut ak loolu da ngay wattandi ko sa kem kàttan fattaqullaha mastataatum mbir mu nekk buñ ko santaanee da ngay def rek fa sa kem kàttan yam la nga mënut loolu yàlla dogal na la ca ngànt wallahu aalam mbokk mi di laaj ne day dégg ñu bari di wax ne ruuxkat ruux yi bu ñu faatoo dañuy dellusiwaat nekkaat leneen nekki nit ki dundu jamono ba mu jeex ba mu faatu bañ denc ko ñu ne dafa day dellusiwaat nekkaat ci jeneen jëmm di continuer dundaat mën naa am sax mu dellusiwaat nekkaat bàyyi ma wala am xar wala yu mel noonu mu ne loolu rek ba mu ko daa dégg moom daw ko sax jox ful la ndax daa jàppoon rek xëy na amul solo waaye nee na ginnaaw bi nag day dégg ñu ciy nettali ay xissa di ci nettali ay xissa di ci tudd ay nit ñu baax waaw sëriñ bi loolu la ñuy wooyee tanaasuqul arwaax day am yoo xam ne ñoom dañoo gëm yooyu tanaasuqul arwaax mooy di wane ne ruu gi moom daanaka du noppalu benn yoon saa yu faatoo rek day nekkaat leneen mën naa nekk am muus tey boo liggéey mu nekk nit ku baax boo liggéey mu nekk leneen boo liggéey mu nekk leneen loolu lu mel ne ceddo yeeg yooyu danañ koy ñoo ko daa faral di wax ba léegi nag bari na ñoo xam ne wax yooyu dañ koo gëm ba di ca wax di ca nettali ay xissa waxalaa kullin ñu bari ci borom xam-xam yi dañ ne loolu pas-pas boobu pas-pas bu yéefar la pas-pasub jàpp ne ruug yi moom bu demee day dellusiwaat nekkaat ci jeneen jëmm di dundaat wala mu nekk ci meneen bindeefum yàlla dañoo xam ne pas-pas boobu pas-pasub yéefar la duñ wax rek ne képp ko wax loolu wala ku ko gëm rek ab yéefar nga ndax nit ñi léeg-léeg mën nañ di wax wala ñuy nettali wala ñuy gëm loo xam ne dañoo xamul rek dañoo xamul dëgg-dëgg
amaana ku leen leeraloon dëgg-dëgg ñu xam ko léeg-léeg dañ koy askane ak kilifa su ko defee ne ngir bañ a weddi kilifa googa moo tax nit ñi di ko gëm ndax dañ jàpp ne bu ñu ko weddee dañoo jàpp ne kilifa googa dana xëy na moom lañ weddi waaye li ngay weddi ak li ngay gëm la ci am solo mooy na dëppoog la yàlla jàngale mun daal saa yoo weddee dara fekk loola yàlla da koo saxal loolu moom lu rëy la xamaa yu ñuy nettali di ko askane ay kilifa moom saa yoo xam ne dëpp wut ak diina da ngay jàpp ne loolu moom wérut ak lu mën a xew ndax wax gi ngay wax ne wérut moo tax mooy tax mu dëppoog sa ngëm yàlla saa yoo wéralee lu yàlla weddi kon dafa mel da ngaa weddi suñ borom ak doonte sax yégoo ko moom borom xam ne jàngale ni ko tanaasuxul arwaax dañuy wax ne loolu moom pas-pasub kéefër la li waral loolu mooy lan mooy loolu ku ko gëm rek dafa weddi yàlla daa weddi alquran ci misaal mën naa la ci jox ay niral mooy ruux suñ borom subhanahu wa taala saxal na ci alquran naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay hadis yu bari yoo xam ne day saxal mbugalum bàmmeel ak xéewali bàmmeel maanaam nit ki bu faatoo bañ dugal ci bàmmeel jëmm joma mën na faa bañ a nekk suuf si mën na koo lekk ba mu jeex waaye la am solo mooy jëmmi ruux googee alquran saxal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ay hadis yu bari yoo xam ne nee na bu fekkee ne kooka ko baax la ku faatuwaale ngëm yàlla la dañ koy tàmbalee jox ay teraangaam di ko Sëñ Tuubaa jàngale ci yenn téere yi di ko jox ay teraanga di ko jox ay xéewal foofa lay nekk ba bis penc mu dekk xam nga bu fekkee yàlla saxal na lii ne waa ji bu faatoo bu fekkee ko baax la dañ koy defal ay xéewal foofa muy xéewal ba yowmal xiyaama yow nga wax ne déedéet ruuxu ga kay day dellusiwaat te yàlla ne foofa lay nekk loola kon da ngaa wedde yàlla te yëgoo ko bu fekkee ruux ab yéefar la dañ koy mbugal innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim foofa lay nekk te lool ruuxee moo tax ñuy wax ñaareel be ruux gi nu mu war a nekk ci bàmmeel di ñu koy xéewal wala boog bu dee ku bon la ñu koy mbugal yàlla na ci yàlla musal ba rop muy dellusiwaat ci genn ruux gi kon benn faaw nga weddi loolu faaw nga ne déedéet ruux gi moom boo faatoo day dellusiwaat kon nag nekkul ca bàmmeel ba moom kenn mbugalu ko kenn defalu ko xéewal kon mu ngi ñëwaat di dundaat loolu foo koy teg ci alxuraan ak sunna doo am benn yoon ci alxuraan luy wane ne ak ruux ma mën naa dem ba rëpp ñëwaat nekkaat ci jeneen jëmm di xam nga amoo ko ba nga am lu wóoteeg moom la wóoteeg moom mooy lan mooy ak ruux day des ci yàlla da koy defal ay xéewal dégg nga wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim nee na ñii ñi ngay dund fan ca seen borom yow nga ne déedéet ñooña dañuy ñëwaat àdduna di dund kon weddi nga yàlla wala yéefari suñ borom saxal ne yonent bi saxal ne ñi ngi leen bugal bañ waa Badar ñañ ca rayoon ci ay yéefar yonent bi taxaw di wax ak ñoom naa leen day xupp naa leen ba sonn de su ma sañoon de lii dal leen du leen dal waaw la leen suñ borom digoon day ne bu ngeen gëmul yàlla dana leen bugal loolu de fi mu toll ni am na ba Seydina Omar na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow ñii ngay waxal dañoo dee ñii dee ba tàmbalee seen yaram mi tàmbalee soppiku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ma antum bi asmaa li ma aqulu minhum ne ko ñii de li may wax gënoo leen koo dégg kon ñooñu ay ruux ay néew lañ yoo xam ne dañoo weddoon yàlla di leen mbugal naa leen fa hal wajadtum maa wa'ada rabbukum haqqan ndax leen yàlla digoon yéen a cee jot yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox na ba gis ñaari bàmmeel mu ne ñaari ñii de ñi ngi leen di mbugal te moo ne liñ leen di mbugale de ñoom dañoo jàpp ne amul solo lool waaye léegi ñaari ñooñu naka la ñuy tëddee foofu ñu leen di mbugal ñoom ñu dellusiwaat adduna nekkaat ci jeneen jëmm nekk aw fas wala nekk aw nangam kon pas-pas la boo xam ne dafa wuute ak pas-pasub lislaam daa wuute ak njàngalem alxuraan daa wuute ak njàngalem yonent bi sax ak ku la ko mën a nettali nag bul xool rëyaayu kooka ku mën a doon yàllaa ko gën a rëy te yàlla daa wax lu wuute gis nga nit ku mën a doon kuñ la mën a nettalil kooku lu ko nit ñi rëyal ay waxam bu wuuteeg alxuraan wala wax yonent bi tegal nee déedéet bul rëyal kenn ba ñëw nag di ko tëkkaleeg alxuraan wala nangam loolu ngëm yàlla gu baaxut la kon li ñu tudde tanaasuxul arwaax wóote na ak njàngalem yàlla wóote na ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi tamit ci wàllu xel loolu mooy ci wàllu diine moo amul werante ci wàllu xel léegi nit ki bu fekkee dafa nekk doomu aadama ñu ne dafay nekk lu baaxut nangam kooka dëppaat nee na ñu ne yàlla indiwaat ruugi ci àdduna def ko ab xaj wala aw fas wala nangam ngir mbugal ko daal ngir ne ko li nga fi nekkoon di ko mbugal waaw kooka loolu wuute na ak njàngalem yàlla di yàlla lim jàngaloon mooy ku fi nekk lu baaxut ci bàmmeel la lay mbugal boo jógee ci bàmmeel mu yóbbu ko sawar wala iyaasu billah loolu wuute nag loolu moo leer naññ leer ci alxuraan leer ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñaaral bi nit ki bu fekkee ne day ñëw nekk jëmm ji daal di faatu nekkaat jenn ñë waaw bu yomal xayma kooku nuñ koy àttee buñ koy àttee xam nga nekkoon na ci kee jëf yenn jëf yi ëllëg mu nekkaat ca kee ëllëg mu nekkaat ca kee mën naa mu nekk fii baax mën naa mu nekk fii bon mën naa mu def nangam tey amul solo daal wax dëgg yàlla kon suñu borom subhanahu wa taala képp ku mu bind sag ruux la boo dem ba sag ruux jeex yow moom jeexal nga ci adduna bi benn da ngay dem noppalu ji bu dee ab jullit la yàlla na yàlla may nu loolu ñu dem noppalu ji yonante yi yu baax yaag bu doon dellu si kay yonante yi lay indiwaat rek ndax ñoom ñoo dàq defar bu fekkee lu baax rek la ci jublu yonante yi lay indiwaat rek mo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon moom xéewal gu rëy lay doon waaye teewul yonante ma nga tëdd di dallu kon nag pas-pas bu wóoteek lislaam la moo tax dañuy wax ne pas-pasu kéefër la yàlla nañ ci yàlla musal wallahu aalam da nga ci dégg lu ne nag ñu nettale ko ci ay daal yi ci ëpp ay xuraafaat rek la bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj imaam a ngi nii joo xam ne da doon jiite mbokk mi nee na ba mu demee ba ca rakkam ñeenteel ba mu daal koy béral xam nga rakkam ñeenteel moom ak lu mën a xew dañ koy wax ndànk ak julli gu mën a doon nee na mu daal koy béral loolu nekk njuumte loo xam ne imaam ba mu noppee xëy na bëgg a defar njuumtali ci mbokk mi laaj ni mu nettalee nee na imaam ba ñeenteelu rakk ba jeexee imaam sëlmalul de nee na imaam da caa dolliwaat ñaari rakk ba mu sëlmalee ci ñaari rakk yi mu daal di sujjóot ab sujjóot xabla salaam wala baada salaam mu sujjóot daal mbokk mi laaj daa mel xabla la wax nee na daal di sëlmal nee ñu ne ko yow kat imaam naka doole ci julli gi ñaari rakk imaam ne waaw waaye nag ak julli bala moo yàqu da nga cey dolli lu ëpp julli ga wala boog lu tolloog julli ga waaye imaam moom liñ ko laaj ak lim tontu daa bokkut ñoom néewuñu ko li nga dolli julli gi nag moom dañ ne ko rek lu tax nga dolli ñaari rakk yi waaw foofa laaj bi ñu laaj imaam da koo tontuwut waaw dëgg la ak julli li ngay dolli ci julli gi balaa yàqu faaw day tolloog julli ga ci misaal julli gi ñeenti rakka la nga dolli ci ñeenti rakka ci njuumte nag bàyyi ci xel ci njuumte li ñuy wax ci njuumte la maanaam julli gi ñeenti rakka la boo ci doolee benn rakka ci njuumte julli gi du yàqu da nga koy sujootal julli gi ñeenti rakka la nga juum bàyyil xel njuumte bi dolli ci ñaari rakka xam nga kon mu nekk juróom benn waaye njuumtee ko waral yëgoo ko woon ba tey julli gi yàqut boo defee baada salaam mu defar ko julli gi ñeent la nga dolli ci yeneen ñett waaye ci njuumtee tax muy lan muy juróom ñaar ba tey julli gi du yàqu waaye julli gi ñeent la nga dolli ci ñeenti rakka ak donte da ngaa juum julli gi day yàqu waaye bu fekkee juumoo nag li nga def moom ba nga koy def xam nga ne lii ak dolli la kooku loo ca dolli rek mu yàqu moom waaw loo ca dolli rek lu néew boo ca dollee ab ponk rek mu daal di yàqu mu daal di yàqu waaye nag li ñuy laaj imaam mooy léegi ñaar rakk yi lu tax nga dolli ko ci loolu la waroon tontu bu fekkee dana biral gi ma biral feekat moo tax ma dolli ko ca ñu ne ko kon julli ga yàqu na kon daal imaam tontuwut lu tax laajuñu ko ne ko kañ lay yàqu lu tax rek nga dolli ci julli gi ñaari rakk kon ñaari rakk yooyu bu dee imaam bi mu koy dolli xam na ko xam ne lii dollente la xëy na daa defe ne rek mooy defar julli gi nga xam ne daa xamul ni ñuy defare julli kon su boobaa imaam yàq na ak julleem julli mbooloo mépp yàqu na kon ñi nga xam ne ñoo baamu seen julli wax nañ dëgg waaye li ma jaaxalaat ci biir laaj bet mooy imaam ba muy jóg di dolli lu tax sàbbaaluñ ko bu fekkee sàbbaal nañ ko mu dëgër bopp kon alhamdulilah waaye ña ko sàbbaal nag bu fekkee ne imaam daa dëgër bopp kon ne julli waruñu ko woon a topp ñoom dañoo waroon a toog rek bàyyi ko bu dolli ba sëlmal ñoom seen julli su boobaa dana wér waaye bu fekkee nag dañ koo sàbbal wala bu di ko topp ko nag kon ñoom ñëpp seen julli yàqu na kon daal xëy na imaam ba daa afale wala boog daa xamut nu ñuy réparer julli léegi nag lu imaam waroon a def lan la imaam waroon a def ci situation bii bu fekkee ne ñeenteelu rakka ba muy jàng faatiha ja da koo béral wax ca kaw kon kooka loola dara nekku ci lu dul daa waroon a àggale julli gi rek bu sëlmalee def ba'da salaam bu fekkee wees na fu mu ko mën a defaraate sax ndax bu fekkee ne ba mu ko béralee ba noppi rek dañ koo sàbbaal ndax ba mi béral rek war nañ koo sàbbaal da ko yaa ngi béral xëy na mbokk mi laajaale na ko kon bañ ko waxee ne ko ni ba mu tàmbalee na ihdina siraatal mustaqiim di dem bañ ko sàbbaalee mu xam ne daa juum daa war a dëppaat jàng faatiha yalu ko bu julli gi jeexee mu def ba'da salaamam bu fekkee nag daa xas ba jàng ba noppi baru ko kon kooka na wéyal julli gi na mottali ñeenteelu rakk bi rek daal di sëlmal bu na fee ab ba'da salaam dong la ci lay def mu jeex kon nag dolli damaa xamul ñàkk xam la xamul lu mu doon waaye moom bu dee ak tayeef la te loolu lay nuru julli gi day yàqu ba noppi julli mbooloo ma ko topp ñëpp day yàqu wallahu taala aalam bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na jigéen joo xam ne dafa ëmb ku summikoonte ak moom summiku mooy jigéen ji ne ko daal man xëy na defoo ma dara waaye man daal man mënuma àggale sëy bi léegi daal damaa bëggoon a yëkkati alal
la ñuy tuddee may gu njëkk ga jox la nga may ma sama baat, wala bokk dama bëggoon ñu waxtaan ba déggoo nga tuddal ma ab som rek moo xam som ba moo ëpp may gu njëkk wala moo ko yées ma jox la ko ci génn ci sëy ba. kon jigéen ji bu lijjantee alal jooju jox ko jëkkër ji nangu ko, sëy ba tas na te loolu kenn mënu koo fayli. te mbokk mi moom loolu lay laaj la nga jàngoon rek ku ëmb ko ëmbut ñoo ci yem. la nga jàngoon daal ci summi konte rek mooy talqatun la rajaata, ak am fase la boo xam ne ak fayle du ca mën a topp. kon loolu rek la ku ëmb ak ku ëmbut yëpp moo ci yem. kon daal ku ëmb bu fekkee dafa summi konte ak jëkkëram kooko fase mu facc lay doon, jeex na. kon faaw waa ji da koy bàyyi ba buñ bëggante waatee day bàyyi ba ndaw si am doom, su ko defee idda ji jeex na. idday ko ëmb moom mooy bu amee doom mu takkaat ko, waaye du ko mën a fayli nag. bu dee laaju mbokk mi ci tegu, nee na koo xam ne jëkkëram daa faatu mu iddawu 4 weer ak fukki fan waaye gisu ca deret, xanaa kon daa bëgg a jamtal ne baa kooko ëmbut. waaw loolu dañuy xool rek. waaw bu fekkee ku war a gis deret la te gisut deret, kon kooka day toogaat de. kon kooka mën naa am loola nekk ëmb, kon loola idda ja mën naa gën a yàgg li fekk ñi ngi sëkk sàkk ndax ab ëmb la wala déet. bu fekkee nag la tax gisut deret yi baax dafa am sabab boo xam ne bu ñu xam la, ñu xam ne kat kii kat xam naa lii dong moo tee ni ki day doog a am doom. jëkkëram daal bi muy faatu daa fekk ndaw si am doom, ndaw si daa am doom ba noppi jëkkër ji doog a faatu, nga xam ne kon xëy na day nàmpal, wala boog ndaw si naka jekk noonu la meloon daa feebar. waaye daal bu fekkee daa war a gis deret, ndax toog 4 weer war a gis deret gisoo deret moom day xaw a nuru ëmb, moo tax kooku iddaam mën naa gën a yàgg. jàngale woon nañ ko ci bi ñu jàngale risaala bi ci koo xam ne day sikk sàkk ndax dara nga ci biir bi, kooko da koy topp mën naa dem ba mat at, bal mën na ko ëpp sax li fekk sikk sàkk am na ca rek mën na ko ëpp. du sañ a jekk-jekk dem di sëywaat fenn nag, wallahu taala aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi, nee na imaam boo xam ne da doon xutba bam yàgg muy wax naan waat naa ci diw sàngam mii nga xam ne yàlla ko yónni ci ñun, maanaam daal muy woote ak nubuwa. am koo xam ne day woote ne yàlla ko yónni ginnaaw yonante bi alayhi salaam. képp ko woote ne ab yonant la bu yàlla yónni ci mbindeefi ginnaaw ba yonante ba génnee àdduna, kooka waxam ja neen la, kooka amut sikk sàkk, doo ci sa xalaat. ndax boo nee kooka wax na dëgg wala mën naa am wax na dëgg, mooy weddi nga yàlla moom. waaw faaw na nga tànn. léeg-léeg gaa yi dañuy bëgg a wormaal nit ba far weddi yàlla, de loolu jëru ko nag. képp koo xam ne ni Sëñ Tuubaa ba muy taalif xasida ak raaya mu ne alhamdulillahi waxda daane wasalaatu wasalaam ala man la nabiyya baada. waaw yàlla julli ak sëlma ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ginnaawam ab yonant ndaw du amaat. mais ndaw loo xam ne yàlla da koy yónni, déedéet kooku moom du amaat. laa nabi waxul sax laa rasula, ndax bala ngaa nekk rasul da ngay nekk nabi, mooy yàlla da lay déey ba noppi. mu ne nag laa nabiya baada, te it noonu la wére. alquran ne yonant bi alayhi salaatu wasalaam ci la yàlla tëje yonant yi mission yi aju ci wàllu yonant. ku ñëwaat da ngay nekk nit ku baax ku nekk ci xeet wi rek di yeesal ak a woote ci la yonant bu doon woote. kon loolu ku ko wedde ku ko wax rek kooku lam wax ay neen la yu set wicc. loole nag imaam ju gëm loolu ju gëm pas-pas bu yàqu booba kooku matutut imaam, ndax pas-pas bu weddi suñ borom la, kooku moom matul imaam. lañ ci yàlla musal, wallahu taala aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu, nee na ñaanal ku gëmut yàlla, ñaanal daal ab yéefar ku nekkul ab jullit la bëgg a wax ci ay mbiri addunaam ndax dagan na. waaw loolu dagan na. lam ca teg nag mooy di bind alxuraan di ko jox, loolee day gënut moom, ndax ndeka moom gëmut alxuraan ci, ndax ma gëmu ko. ndax bu gëmoon alxuraan ji rek day gëm yonante bi. alxuraan ji moom luy wane ne yonante bi yonante la dong moo ca nekk. kon nag bu fekkee ndegam gëmut alxuraan ji, yow julli bi nga yëkkati di ko jox nag day mel ne yow yaa ngi fekk lu yàlla màggal nga di ko suufeel. ndax da ngaa fekk kii nga xam ne pas-pasu sobe la yore, nga jël alxuraan te moom ba noppi mu weddi alxuraan, message bi nekk ci alxuraan moom mu weddi ko, nga ñàkk fayda gu toll ne jël alxuraan ji boppam di ko jox. kon kooku moom boo ko mënee ñaanal nii rek yàlla na yàlla defal lay xéewal sa bitig bi, yàlla defal la xéewal sa liggéey bi wala sa nangam lu jëm ci wàllu mbir bu àdduna muy lijjanti dara, xëy suba di lijjanti ay kayit nga yàlla na yàlla sottil sa kayit yi, loolu moom dagan na. waaw maa di jël alxuraan di ko jox nag loolu ëpp naa def, ñu bari nag dañ koy def, wallahu aalam. bismillah alhamdulillah. bu dee laaj bi ci tege, sëriñ bi day leerlu, nee na boo ñëwee ci jàkka
dem ba julli jot ay xale dong nekk fi ndax da nga leen di jiite waaw da nga leen di jiite julli waaye nag gone yi dem jàkka na nekk gone yoo xelu gone yoo xam ne xam nañ lu néew néew xam nañ julli xam nañ daa julli da ngay taxaw doo wax doo fo lu néew néew amaa gone goo xam ne xamul dara xamul julli xamewu ko ak am fo nga ne bu demee jàkka jam day yàq julli jàmbur yi kooka kenn du ko yóbbu jàkka loolu nag ñu bari dañ ciy juum ñu bari bu ñuy julli ajuma dañuy jël seen xale yi ndaw yóbbu ca jumaa ji su ko defee imam bi xutba ñu nekk di wax wala ñu nekk fa di jooy wala ñuy dóorante loolu baaxut loolu yow mag mi yaay gàddu responsabilité boobu kon daal xale bi nga xam ne moom dëgg xellu na nga xam ne bu ñëwee day taxaw sa wet rek buñ sëggee mu sëgg bañ sëlmal mu sëlmal waaye xale boo xam ne xameewul jàkka ak seen kër xameewu ko xameewul julli akum fox kooko kenn du ko yóbbu ca jàkka ja wallahu a'lam mbokk mi leerlu nee na ku julli ba sëlmal war a def baada salaam ba muy def baada salaam njàppam toj luy àtte bi waaw àtte bi de mooy mu dem jàppaat te sujjóot baada salaam ba rek ndax julli gi moom baax na bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na nag ku dafa ku bëgg a jënd kaamilu alquran nek daa ne ci oto gis koy jaay kaamilu alquran mu bëgg koo jënd te amul njàpp nu muy def bu fekkee ne xam na ne mën na koo jënd ci beneen barab fekk am na ak laab day loola moom noonu lay def waaye bu fekkee ne xëy na xeetu kaamil bi mu gis daal daa doon kaamil boo xam ne xëy na bu ko rëccee mën na ko bañ a amaat kooku dara néew ci mën na koo jënd yorub kaamilam wala mu def ko ci ay bagaasam ndax alxuraan boo demee ba ngant am nga xam ne yow amoo am jàpp te mënoo koo ñàkk laal ngir nàngam kooku suba loolu dara néew ci ad daruraatu tubixul mahduraatu kooku dafa loru dafa loru ne bu lorutoon moom ci boppam xam ne waru koo laal waaye ndekam nag bëgg na alxuraan gis ci kaamil boo xam ne moom bëggul mu rëcc ko kon mën na koo jënd rek def ci saagam gàddu insha allahu taala wallahu aalam laaj bi tege mbokk mi nee na ndoxum géej xam na ne boo demee ci géej gi nga sangoo fa janaba loolu baax na muy laaj boo tuxalee ndox ma nag da ngaa dem ci géej gi tànk fa sab seewo ndax mën nga caa laab waaw ndoxum géej laab na néew ñu la nga dem ci géej ga ak nga ñàkk jëm ñoom dañ ne la rek ndoxum géej ndox mu laab la loolu rek lañ la wax jeex na waaw waxuñu la jëmmi géej ga jëmmi boo demee ci géej ga ci boppam déedéet kon nag ka dem ci géej ga tànk fa ak ka dem ci géej ga sangu ñooyam nga bàyyi xel nag ñi nga xam ne dañ naan booy sangu ci géej ba da ngay ñëw rek daal di tëmbu ci ndox bi daal di génnaat déedéet daa bokk ci faratay sangu janaba bomb kon doo ñëw rek plongé ci géej gi mu jeex kon da ngay bomb fépp fu ndox mi laal na fa loxo ba àgg na nga bomb googa ak dalku booy jàng faratay sangu janaba dañ ko cay boole dëgg la am na ci borom xam yoo xam ne moom ifaadatul ma rek la ñuy jàngale mooy bëbbal ndox ma sa kaw wallahu a'lam boo ko may laaj ndax xalaat bu bon nit ki da ciy am bàkkaar déedéet ndax xalaat kat doomu aadama da caa mënut lu bari yonente bi alayhi salaatu wasalaam mais yàlla yónni woon alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla saa borom mu baax bi day jéggal na sama xeet wi lépp loo xam ne day jaxe-jaxe ci seen xel yi li fekk jëfewuñ ko wala ñu waxe ko kon nag xalaat yu bon yoo xam ne faral di dëkkal nit ki nga xam ne du ci coobareem incha allah loolu kenn du ci bindal xanaa nit ki nag moo war a góorgóor la fexe ba saxoo turu yàlla ak di ñaan suñ borom musal ko ci seytaane soosu di def xalaat yu bon yi ci xelam moom yi laaj bi tege mbokk mi nee na yëree wax ndax bu ko góor ñëwee ñëwu góor mën na koo sol waaw yëree wax day bu fekkee ne nit ki da koy ñaw boo xam ne ku ko xool xam ne kee góor la koy dem nga ne amul génn nuroo subaa dara néew ci ndax jëmmi tiisi bi nii rek faaw day nekk tiisi bu jigéen nga xam ne moom lii moom xam nañ bu wér ci ne jigéen dong nga koy sol maanaam ku ko sol ñu koy geestoo ko geesuwaat amaa wax si nag da nga gis léeg-léeg lu mel ne ivoirien dañ koy sol góor ñeeg jigéen ñëpp a koy sol kon jëmmi wax si du yërëb jigéen déedéet jëmmi wax si ni ñu ko xamee moom du yërëb jigéen xëy na miine woon nañ ko jigéen ñi tuuti rek waaye daal du yërëb jigéen boo xam ne ku ko sol ñu naan da ngaa sol yëre jigéen déedéet nit ñaa ngi koy sol wax dëgg yàlla te kenn du leen jaawale jigéen wala ñu leen jiiñ dara wallahu a'lam li am solo daal mooy boo koy ñaw nag na nga koy ñaw boo xam ne ku gis xam ne kii kat góor la koy dox wallahu a'lam bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na ku ñu rawee benn rakk ci jullik timis wala jullik takkusaan nu mu koy faye bu dee jullik timis bu ñu rawee benn rakk mooy da ngaa fekk kon rakkab ñaareel bi ak rakkab ñetteel bi moom nga fekkee kon bu njëkk ba nga fekkewut kon kooku bu imaam salmalee day jóg taxaw ne allahu akbar jàng faatiha ak saar ca kaw rukon si gi rukon sujjoot toog sujjootaat toog daal di taaya daal di sëlmal julli ga jeex na mooy ku ñu rawee benn rakk ci julli timis bu imaam sëlmalee day jóg taxaw ne allahu akbar jàng faatiha ak saar ca kaw
su ko defee daal di àggale julli gi sëlmal mu jeex. bu dee jullik takkusaan jëm wax kooku moom it bu imaam sëlmalee day jug taxaw moom nag du wax allahu akbar day naan ñokkee rek jug taxaw bu jógee ba taxaw jàng faatiha ndànk teg ca aw saar ndànk ndax takkusaan la. su ko defee la ca des moom mu daal rukkoo sigir ko dem def la war a def dem sujjooti taaye sëlmal noonu rek la wallahu a'lam. kon li leen wóotale daal mooy ki ñu rawee benn rakka ci timis bu jógee ba taxaw day wax allahu akbar te bu dee takkusaan moom du wax allahu akbar day jóg taxaw rek tàmbalee jàng. ñaareel mooy timis dañ koy béral ku ñu rawee benn rakka da nga koy béral da ngay wax ca kaw te bu dee takkusaan ndànk ngay wax. waaye laa ni ñuy mottalee ci rukkoo ak sujjoot yi moom benn la wallahu a'lam. mbokk mi nee na ab liir bu juddu ndax manees na koo wat laata juróom-ñaari fan ya waaw la gën nag mooy nga bàyyi ba ñu àgg ci ñaareelu fan baax waaye teewul boo ko watee nag baax na de ndax li ñu santaane rek mooy mbokk mi sax laaj na ko boo ko watee nooy def karaw de kat mëne su ko def dara loolu suul ko nga koy def waaye foofa li ñu fa santaane mooy nga wat karaw gi te xool karaw gi lu mu tolloo ci poids ci or wurus wala xaalis nga saraxe ko ci misaal boo ko watee ba noppi saraxe aw 1000 francs waaw saraxe suul karaw ga saraxe aw 1000 francs rek ci misaal wala 1500 wala boog doorkàlla ndax poids xam naa bu diisee ba diis poids ndax poids bi karaw yi juddwaale moom daanaka du am poids bu am solo kon boo saraxe aw 1000 francs wala 2000 mu mën ko wecc loolu rek lañ ci santaane. kon nag boo ko watee laataa tudd ma ba tey dara teewut rek bu imaam ñëwee mën na koo tudd dara néew ci teewut ñu mën koo tudd même bu ñu ko watutoo nit loolu jotewut ak tudd ma teewut na mën nañ koo tudd ba noppi sax nga doog koy wat waaye xëy na li ñu aada woo rek mooy da nga koy wat ñu koy doog a tudd incha allah kon dara néew ci. bu dee karaw gi nag dañ koy suul comme ni ñuy def karaw yëpp rek. bu dee mbokk mi bokk na ci ab laajam nee na nattale gi ñuy def ci bu ñuy tudd doom nga ne kii tudd dana nañ xool ba xam jekk nañu daal di xool tëral xaram ba jekk ñu rendi ko waaye loolu nag moo ajul ci wàllu diine du diine moo ko santaane. fi ne mënoon nañoo rey xar mi ba noppi doog a tudd mën nañoo tudd toog ba ci kanam doog a rendi xar mi dara néew ci. kon nattale googu xëy na liñ ci jublu rek mooy di wane ne liir bii moom xarmee maanaam moo tax xar mi jóg moo tax ñu koy tudd daal ne bismillah ñu rendi ngir wane liaison bi ci am maanaam relation bi liir bi am ak xar mi rek wane ne xar mii kat dañ koy rayal liir bee xëy na loolu la. waaye laa diine moom waxut ne faaw rek dañoo war a toll wala bu ñu tuddee rek dañoo war a daal di rey ci saaga comme ni ko nit ñi di ci sonnee noonu déedéet. waaw mënoon nañoo toog ba 9h jot ñu rendi xar mi fees ba noppi tàmbali ki war tudd bu ñëwee 10h wala 11h sax tudd doom ji la am solo mooy bu ñu rey xar ma rek nañ ci yéene liir ba rek seen jaamu yàlla ci tuur deret ak jëfe sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko baaxoo defee moom saa yu ko yàlla masaana xéewal ak doom wallahu a'lamu. mbokk mi laaj ku fase jigéen muy indawoo ci kër ga ndax sañ ngaa joteeg moom ci kaw bu fekkee da nga ko bëgg a fayli mooy bu fekkee da ngeen waxtaan war a delluwaat mu war a toog amaa bu fekkee da nga ko bëgg a fase mu dem déedéet kooku moom doo jotee ak moom ndax yaa ko fase jigéen bi ñu fase la di kon ke boo ko xasee ba fase moom lay tax nga sañ a jotee ak moom mooy nga bëgg a dellu ginnaaw moo tax sax dañuy wax ne boo jotee ak moom dañuy jàpp ne kon fase ma yàqu na waaw dañuy jàpp ne fase ma kon ndax da ngaa bëgg a dellu ginnaaw ndax koo yéenee fase moom doo seq ak moom waaye boo xasee ba séq ak moom rek dañuy jàpp ne loola ak fay li la da ngaa dellu ginnaaw bu fekkee nag waa ji daa sëy ak moom ba noppi daa ne moom jubluwu ci dellu kon kooku dañ koy yar kooku wares na koo yar wallahu a'lamu moo tax kooku kenn du ko jàppee ku njaalo bu fekkee daa fase jabaram ba noppi jabar ji iddaw laata idda ji jeex fasem fay li mu joteeg moom desul jàpp ne njaalo la waaw waaye rek sëñ ta joteeg moom loolu sëñu koo def lu dul ne da caa yéene fay li wallahu a'lamu. nag yaa ko fase sa soxna ba yàgg na ngay xalaat naan joteeg moom ak kooku nag wax dëgg daanaka dellu nga ginnaaw rek kooku moom bay boo rek ngeen waxtaan mu jeex yéen ñaar bu ngeen tëddee ba guddi bu ngeen waxtaanee rek jeex na su ko defee mu nekk dañuy wax sa góor gi bu jekke-jekki xelam dem ci moom mu sëy ak moom ngir yéene ci fayli rek jeex na jëmmi sëy ba ci boppam ndaw sa bu xëyee suba nekkaat ci mu war a nekk ngeen continuer seenub sëy wallahu a'lam. bu dee laaj bi nga xam ne moo ci mujj mbokk mi laaj gën gaa néewi ëmb maanaam bu nit takkoon soxna yàggut mu am doom nu ñuy xamee ne doom ji ci sëy bi la juddoo mooy gën gaa néew daal na mat juróom benn weer waaw boo takkee jabar daal mu mat juróom benn weer mu am doom kooku dañuy jàpp ne doom jee moom yaay baayam juróom benn weer jëm kaw
waaye bu ko yéesee nag dañ naan xaju fi waaw bu ko yéesee daal dañuy jàpp ne doom jooju moom bàyyi ja juru xaju fi noonu lañ koy xamee. bu dee li mu wax ne ndax jimmi doomu njaalo daa am ñu wax ne day doon waaw bari na ci ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy jàpp ne bu ko baayam doomoo bu baayam nangu ne kii kat dëgg la sama deret la sama dooma ñu ne su boobaa da ko istilhaq subaa ñu ne kooku mën naa doon baayam kii sama doom la daal di ñëw rey xar tudd doomoo ko ba waree jàng mu jàng ak moo koy jëndal yëre di def li ñuy def doom ñu ne kon kooku su boobaa kon doomam lañ koy jàppee insha allahu taala wa illaa bu dul lool nag di su ko jàppee doomam waaye nag li gën a dëgër gën a bari ci waxi borom xam-xam yi mooy bu wéree ne daal ne doomi jàllu rek du ko doon moo xam bàyyi ja doomoo na ko wala doomoo ko wala jëndal na ko yëre wala nangam bu wéree ne daal dafa juddu ci lu dul yoon ñu ne kon kooku du doon baayam jooji bàyyi njaaloom jooji bal du baayam sax la ñuy jàpp rek man du baayam ci wàllu yoon. bokk na ci laaju mbokk mi dama ko fàtte woon mbokk mi laaj ne waaw ki nga xam ne doomi njaaloo la nga xam ne dañoo wax ne baayam kat du baayam ci yoon nee na kon ndax baayam jooju jur ko bu amee jeneen doom maanaam jeneen doom joo xam ne moom doomi yoon la ndax doomam jooju sañ naa ñëw takk doomi njaalo ji bu fekkoon ne jigéen la wala iyaasu billah maanaam waa ji daa njaalo am ca doom ju jigéen léegi nag moom waa ji doo am na doom ju góor ndax doom ju góor jooju sañ naa ñëw takk kii tontu la mooy déedéet mooy ñi nga xam ne dañuy laaj rek naan ndax nit ki doomi njaaloom ci boppam sañ na koo takk loolu mooy déedéet ndax néewuñu du baayam dañ ne du baayam ci yoon waaye doom joo xam ne kay ci sam ndox la sosoo kooku moom sa doom la kooku doo ko takk ndax alxuraan nee na kenn du takk sa doom bi muy araamal tudd na ak seen doom yu jigéen kii nag sa doom la waaye nag dafa jaarut ci yoon misaal mi ma ci joxoon mooy ci wàllu football rek football dana am yoo xam ne football moom liñ tuddee bii mooy lan mooy loo xam ne jaar na ci diggante ñaari camp yi waaw léegi nag léeg-léeg nga gis ñu daal dugal mu dugg ci ñaari camp yi ba noppi xam nañ ne lii moom mooy but waaye ñu ne bii la boo xam ne wala balut bii moom am na waaye ndax wala jaar na yoon wala hors-jeu la wala nangam hors-jeu mooy dafa génn famille maanaam daal règlement bi ñu tër bii bi duggewul noonu waaye bii moom am na waaye nga gis beneen bii boo xam ne buy dugg it noonu dong lay def diggante ñaari camp yi lay dugg kon ñoo bokk ñoo nuroo waaye ñu ne bii walaabal na bee walaabal loolu rek la kon doom ji nga xam ne dafa judd ci ab sëy ñu ne dafa jaar baayam kat daa jaar yoon wi mu war a jaar ba doom ji juddoo ca kee nag xam nañ ne moo ko jur même buñ defoon test xam ne kii mooy baayam mooy deretam liñ ko wax mooy lan mooy da nga fi nga jaar moo baaxut mooy da ngaa jekki-jekki dem am ak ndaw si doom te amul dara yàlla dëgganulu seen diggante kooka loolu lañ ko tuumaal waaye deretam la kon nit nag doo am ñaari doom kii nekk sa deret kee nekk sa deret doon te bokkuñ nuñ juddoo ñoom ñaar ñooy takkante déedéet kon ñoo bokk bàyyi ci wàllu deret ci wàllu àtte nag mooy li ñuy àtte rek ci wàllu àtte moom mën nañoo bañ a bokk bàyyi ndax kii dafa nekk baayam ci wàllu yoon kii mu nekk baayam ci wàllu deret képp wallahu taala aalam mbokk yi lii moo fi dajaloon ci ay laaj lépp lu ci jub ci ndimbal suñ borom la lépp lu ci dëng ci matadik doomu aadama la in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim